yoonu tool ci démbi réew mi ñu fas kenn ànd ak démbi réew mi ak surtout démbi réew mi ak ni TikToku Nika ak mboolem ñu ànd ak ñun dem seeti maam sañ njaawaan ga ñu ngi fekk ci nag fekk fa benn coow diggante benn jeeg bu ndaw ak benn maire waaye nag ba ñuy wax a tuuti coow la mujj am doore ba dëkk ba yëpp xàtte si waaye maire ba lam ko wax mooy war ngaa seetaat sa bopp de soo sa li borom kër yi ak sa bay di nga leen yow mukk ñu ngi ci gerte nit ñi ak dugub nit ñi ba ci gàtt nit ñi man mi da wax yàlla ma dimbale ma teel a dem waaye konoon la ma bàyyi foofu sa gannaaw kër ga da ci suturloo dañ koy lekk ba muy waxal rek jeeg bu ndaw bi ne ko ŋaaŋal mu wadd sama sëli jëkkër yi ak sama bëy yi dégg sax nga leen billahi da nga leen bàyyi commencé da ko wax ne ko lu ngay xañaan bay bëgg a dee bëggu leen kenn ko xam maam na ko man ko waaw maam loo bëgg a wax maam na ko déet yow ke kii fa la dimbale yeewal sa alal jëkkër yeewal sa alal moo gën foofu nga koy bàyyi te yàq nag fa baaxut kii nag moo la wax dëgg damal nga fexe nga yeew ko laata ñuy daaneel rek yaay ja xale bi daal di yegsi na ko yaay sa gardin ba de bëyee dugg nañ ci ak sa lieu mu fax waaye ba mu demee bata jam bay ba si suppame ba si kànja yëpp lekk nañ ko wuy sama ndey ji rek ngay dégg maam na ko waaw kay ñaw yaram benn la foo dompal rek day saf xanaa xamu ne mbay bay la yàq la te loolu nag dafa baaxul yàlla tey ji nag dafay att léegi yéen dootee xaar yow ma xëy xam kon yéen ñu yàlla may jur moo xam bay mbaa xar ba si ay sëll da leen bàyyi xel borom tool yi ndax am na loo xam ne kat ku la fay yenn prix nga bañ bul wax ne sëll la mbaa mbote fa ngay fexe nga yeew ko ndax àq dafa sew rawatina àq dëkkandoor maam wallahi li nga wax mooy dëgg waaye ku ko tàmbale wax rek ñu daal di la joxoñ na li nga xamul moo tax déedéet kenn ku nekk nag la ngay xañee la ngay taaj moom ngay xañee mooy li nga xam rek ngay duggee marché kon yow mi nga xam ne yaa moom sëll si mbaa bëy bi mbaa xar mi na nga jàpp ne borom tool ba mën na xam bëgg na ko si ndax borom bitig mbagg boo xar xool ba boo demee fekk fa magasin yéen a bokk dëkk bi na rafet waaye coy maam li ñu wax de mooy dëgg kenn ku si nekk na si bàyyante xel ndax kat xàq fa sew maam jërëjëf ba beneen incha allahu rabbi